istixdaar wal xuduur moom la sunu maam Abdul Aziz tënk ci benn bayit. Abdul Aziz way na ko sànq. booy julli melal ni muus muy tëru faratan. waaw maam Abdou indi la philosophie des images pour copter sa perception ci booy julli bayna al istixdaar wal xuduur. gis nga muus mi bala ngay xam istixdaar ak xuduur dëgg muy tëru janax ci pénc bu ay nit toog. waxuma fu kenn nekkul mais nay tëru janax ci pénc mu ay nit toog. gis nga jëmmu jinax ji ci boppam daf koy inclure ci boppam ba buy noyyi xam na bu yëkkateegul tànkam moom jinax ji ak réflexe bi mu am yépp fan la koy teg. loolu mooy istixdaar. xuduur bi nag mooy ñépp ne fi nga mel ni dof buy waxtu fekk yaa ngi ci beneen monde di évoluer di wax ak ñeneen ñu ñi nga nekkal gisul di dégg ñeneen ñu ñi nga nekkal déggul. mooy xuduur parce que kooku nit ñaa ngi ko wër di ko xool naan ko dof bi yëgul sax ni nit ñaa ngi fi te jëmm jaa ngi fii waaye li ko tax di wax ak ñi fi newul ñooña fan lañu ne te moom yegg na foofu te ñi fi ne yeggaguñ foofu. mooy julli. te julli benn qaayida bu simple la am yonent bi joxuñu ko fa man lam yusalli faqad kafar. ku dul julli daal waxul ni yéeféer la dafa ne àtte leen ko àtte yéeféer. ku daan julli ba julleetul àtte leen ko àtte yéeféer. yéeféer moom yéeféer la dafa julliwul waaye ku daan julli ba julleetul àtte leen ko àtte yéeféer. waaw. maa ngi ci bëgg a wax benn wax. xam nga li ngay samp sax ñu tuddee ko saatir ngir bañ ñi romb di ci jaar. am na sax nu ñuy am na nu ñu bëgg mu mel ko waaye am na nu ñu bëggul mu mel ko. waaw saatir bi defar ko ba nga xam ni jamono booy julli yatt nga ko taaral ko ba mu mel ni nga ko bëggee ba sax boo nee allahu akbar fa mu junj sànq sa bët ne waru fa teggiku bu dawee dem ci li nga teg ci sa kanam mën na la génne ci julli gi. atte boobu la indi ci kiy julli ci jàkka sol maillot football ñu bind ci turu joueur. ndax ku yor téléphone téye volant yor sa smartphone bu yàggee daf lay dérouter de mën nga dem ba oto bi wàcc tali bi walla nga mbëkk dara. jamono boo nekkee ci julli te amoo istixbaar ak xuduur sa ruux lay dérouter. da ngay wàcc sa trajectoire nuuraani. bayna al istixbaar wal xuduur moom la sunu maam Abdul Aziz tënk ci benn bayit. Abdul Aziz way na ko sànq. booy julli melal ni muus muy tëru faratan. waaw maam Abdou indi la philosophie des images pour copter sa perception ci booy julli bayna al istixbaar wal xuduur. gis nga muus mi bala ngay xam istixdaar ak xuduur dëgg muy tëru janax ci pénc bu ay nit toog. waxuma fu kenn nekkul mais nay tëru janax
ci pénc mu ay nit toog gis nga jëmm jinax ji ci boppam daf koy inclure ci boppam ba buy noyyi xam na bu yëkkateegul tànkam moom jinax ji ak réflexe bi mu am yépp fan la koy teg loolu mooy istixdaar xuduur bi nag mooy ñépp ne fi nga mel ni dof buy waxtu fekk yaa ngi ci beneen monde di évoluer di wax ak ñeneen ñu ñi nga nekkal gisul di dégg ñeneen ñu ñi nga nekkal déggul mooy xuduur parce que kooku nit ñaa ngi ko wër di ko xool naan ko dof bi yëgul sax ni nit ñaa ngi fi te jëmm jaa ngi fii waaye li ko tax di wax ak ñi fi newul ñooña fan lañu ne te moom yegg na foofu te ñi fi ne yeggaguñ foofu